حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون يلا سخل إيمان تنيو موتاخ بروم خم غا بامو تولé ca wax jojé néné lépp li xew ci kaw suuf gis ngeen saa yoo xëyee nga dégg actualité boo xam ne mën nga caa wax saa yoo xëyee nga gis loo xam ne mën nga koo seetaan ci TikTok wala réseaux sociaux yëpp wala ci télé yi waaye ak lu mu mënti doon keroog maa ngi dajeek ay kilifa ca Touba mu ne ma looy dénk ndaw yi ma ne leen ku mokkalagul alquran bëgg koo mokkal moytul TikTok ku mokkal alquran bëgg mu toog sa bopp bi moytul ma TikTok yéen a ngi dégg ku mokkalagul alquran te am yéene mokkal ko moytul ma TikTok ku mokkal alquran bëgg mu toog ci sa bopp bi moytul ma TikTok loolee la waaja tënk ci ne ala inna awla alqawli fi kulli ma yajri fa mabda'uhu bilhamdillahi wa shukri nee na lépp loo gis muy xew ak actualité yi xew saa yoo xëy yàkkamti nga taal télé wala rajo ba xool lu xew ci réew mi lépp su fekkee nitu alquran ci bakk yàlla ak kañ ko ak sant yàlla rek la war a mujjee moo tax mu ne wa yaa xaamil alqurani tuuba laka istamia fadaila man yatlu alqurana wa man yuqri fa innahum ahlu saadati wattuqa wa zeynu ibadillahi fi lbarri walbahri yow mi nga xam ne yaay yëngu ci alquran yow mi alquran tax bàyyi sa kër ñëw ci daara ji yow mi alquran jaral ngay jël sa xaalis di ko ci def yow mi alquran jaral nga jël sa doom andi ko ci daara ji tuuba laka te xeñeel na la fastami kon déglul fadaila man yatlu alqurana ngëneelu ki fer ijji ba ubbi kaamil di jàng alquran wa man yuqri ak kay jàngale ca daara ja humu ahlu saadati wa tuqa sooy wër ku texe dëgg texe ci dundiin ñoo xam ne amuñu benn tiitaange amuñu benn stress alquran mooy anti stress fa li dalika fal yafrahu huwa xayru mimma yajmaun yàlla ñaari kontaan la wax ci alquran su fekkee ci mbirum aduna ak alal lu milliards yi bari bari daf ne wala tafrahu inna allaha la yuhibbul farihin bul bég ci daray aduna waaye ba mu waxee ci alquran fa qul bi fadlillahi wa bi rahmatih fa bi dalika fal yafrahu huwa xayru mimma yajmaun dafa leer moo tax lu ma wax day leer parce que hada bayaan nee ne ahlul quran amuñu tiitaange no stress la ñuy dund barki alquran li gën a neex ci àdduna mooy fer ijji naan intellectuel nga ministre bu ferul ijji caaxaan intellectuel feroo ijji scientifique feroo ijji fer ijji xëy jàng benn isib wala benn page dara dàq ko ci àdduna moom lay dénk ñëpp sama ko wéré di gii ma dugg see lu dul alquran xalaatuma woon jël di ci wax ndax mën naa ci pare gisi waat médecin ba mën naa pare ci médecin ba gisi yàlla faatu fekk ma ci kon ci alquran rek wax ji jeex humu ahlu saadati wa tuqa waaye wa zeynu ibadillahi te ñooy taarug jaamu yàlla yi wax naa leen alquran day rafetal nit xooleen ma ni ma rafetee rafet naa waaw waay gis ngeen xoolal si kii bi yaa allah xoolal sama waay te lu ngeen ci xamul ca daara ja mos naa feebar ca daara sëñ bi woo sama baay ne kaay leen jël ci Cheikh Omarul Foutiyu faji ko biñ ma yóbboo ci médecin bi xam nga docteur bi lu mu wax daf ma consulté ne kii dara jotu ko dafa tilim yaram baa fatt boobu 3 mois sanguwuma barki alxuraan ordonnance u njàmpeg saabu barki yàlla moom laa man billaahi barki alxuraan laa la waatal ordonnance u njàmpeg saabu kenn ci yéen mosu koo gis man maa ko am te docteur baa ngi dund waaw mu jëndi jàmpe sang ma toogaat waxtu sangaat ma toogaat ma sanga rek barki alxuraan ci saa si laa set wér xoolal ma tey jii ni ma rafetee xoolal maa gën a leer gaa yi wa zeynu ibadillahi fi lbarri walbahri humu waritu ilma nabiyina minhumu soo jëlee yonent yi Adama Nuux Idris Yuusuf ñoom ñëpp la yàlla doon yónni yonent yi di leen ko dénk la yàlla dëxiñ yëpp daal di koy donn loo ahlul quran humu waritu ñoom dañoo donn ilma nabiyina minhumu xam-xamu yonente yee ca ñoom
waaye wa hum xayru ibadillahi fi lbarri walbahri soo wëree géej gi ba jeexal ko wër jéeri ji ba jeexal ko ña fa gën mooy ahlul quran mooy ñi bëgg alquran te di ci dox humu warisu ilma nabiyina minhumu wa hum xayru ibadillahi fi lbarri walbahri wa qad awdaa allahu nubuwata sadrahum wa qad awdaa allahu nubuwata sadrahum yàlla ki mu gën a fonk mooy yonent bi li mu gën a fonk mooy li mu dénk yonent bi alquranu ahabu ila allahi min alsamawati wal ardi wa man fihin mu ne alquran moom la yàlla gën a bëgg asamaan ak suuf ak képp kuy dund ci kaw suuf maanaam loolu la yàlla jël dénk ko ahlul quran ci seen dënn yi maanaam mokkal alquran fii moo tax gis nga nit ku mokkal alquran xol bi fi poos bi fii moytul di ci def 1000 francs téeméer baaxul poos bi wa qad awda allahu nubuwata sadrahum wa hum umanau llahi fi lbarri walbahri ñoom la yàlla wóolu ci géej gi waaye ak ci jéeri yi yal nañu yàlla boole ci alquranul karim yàlla boole nu ci njabootu alquranul karim ya xaafida sab'a tiwali wa suratar rahmani walfurqani walanfali falyahdika alxifdu aljalil wa qabalahu نور الهداية في جميل خصال فالله يسر عند حفظ كتابه وأعد للتالين حسن منال وأخص قوما بالعناية فضله وتواترت أخبارهم في الحال أهل الإله هم حماة كتابه الزائدون بروحهم والمال قد فاز من جعل الكتاب قرينه ودليله أبدا إلى الأفضال ما كان من صواب فمن الرحمن وما كان من خطأ فمن نقصان صلى الإله على النبي وآله ما لبى ملب أو تهلل محرم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.